Semidinja, construire ensemble le futur. Héritage Couture, créateur de rêves. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. Atlafimex, Milin Indil, Sen Vermicelle, Cheveux d'Ange, à Couscous, Alit Kan, Indil Len Sen Gam, Aïta, Nyolende Maïsen Sketch, Wadgal, à Diego. Ceci n'était pas juste le premier repas de Monsieur Ndiaye dans sa nouvelle demeure. Non. C'est un des moments de satisfaction qui me motive à offrir ce qui sait le mieux à mes clients. Les meilleurs espaces de vie, conçus avec les aménagements essentiels à l'épanouissement et la satisfaction de votre famille. Une satisfaction aussi intense que celle qui se lit sur le visage des enfants épanouis. Dans un cadre de vie forgé par des professionnels aguerris, armés de la vocation de bâtir les plus belles réalisations, les plus beaux chefs-d'œuvre, les plus beaux espaces de vie au service de l'épanouissement humain. Tout comme Monsieur et Madame Diop qui profitent également de leur tout premier repas chez eux. Un premier repas, symbole de modernité, d'évolution, symbole d'une nouvelle dimension alliant sérénité et confort pour chaque membre de la famille, et le papa le premier. Et vous aussi, rejoignez-nous et savourez votre premier repas chez vous. Sénéguindia, numéro 1 de l'immobilier au Sénégal. De l'élégance à l'état pur, des coupes sur mesure à la perfection, Héritage Couture, l'héritage de la mode sénégalaise. Pour vos tenues de cérémonie, vos tenues de soirée et autres, une seule adresse, showroom Héritage Couture à la zone de captage, rond-point EMG ou sur internet www.héritagecouture.net. Avec une réduction de moins 10% sur tous les articles. Faites-vous livrer en moins de 4 jours par DHL partout dans le monde. Ou contactez le 00221 77 643 89 ou le service commercial 00221 78 636 02 03 Héritage Couture, créateur de rêves. Li rek ko yak fo jëm mu tadel la maye ki mu ci xatini dematuma lutax demato tawma fi benen dal boy jënd dal bu xol tar xolal marque bu baax bu doon minan du demé ni ñëwal ñu dem jënd marque fi ba bi Dakar buñu démé dañuy tadel minan boutique buy jaay dal bo dugg lacc marque. Élégance, classe, tendance, chic, les chaussures Minam ont passé l'épreuve de la qualité en devenant un point de référence pour toutes les femmes. À toutes les femmes, Minam vous offre une myriade de modèles disponibles partout dans le monde. Minam Boutique, la mode, le choix, le prix. Salam alaikum. J'ai mes couscous, kilo, vermicelle libar. Waouh. Ouais, où est-ce que tu as? Ah non, li bëgguma bi. Waa li rek la doon weur nak waaw rew mi kay len xor couscous ak vermicelle cheveux d'ange Alit Kan bi moy gungé jigéen ni ci sen bir way 100% semoule de blé lañ ko défaré mo waral mu nek marque marocaine numéro 1 am na format vermicelle 5 kg wala bu 500 grammes couscous bu 1 kg ngeen mën ko am ci bép boutique wala grande surface yu ci melni sunu market ci ay ndeg yu yomb te xewale couscous ak vermicelle cheveux d'ange bu Alit Kan ak kaner te nopalé even proud. Oh,
Oh là là, li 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 li. Pidam, ah, pam, padam. Ça fait plaisir, hein? Mes respects, ça va bien? Hassan. Mais grand, ça va, le vice? Faut du guéguet. Mais c'est normal, grand. Comment que grand? Man, je ne vais pas faire de le remercier, quoi. Parce que vraiment, je n'ai pas de guéguet. Mais tu t'imagines, grand, bir guéguet, quoi, dem, guéguet. Trouver une affaire, yo, comme tu grand. Et puis, djinn. Non, djinn, mit ko bah. Bon? Ah, j'appelle, non, djinn, comment que j'en ai, moi, ça n'y. Affaire bobu bouyé mais c'est pas ça grand sani grand haute mère grand mais grand brise mi mais grand gëj ñana vraiment yo tan gi na ay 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 sox soxo mais yépp ci bir gis na ko muy bon grand j'ai tout vu mais boy lo lal c'est lal non mais jabu man dama tit kon bi am jaba indil jaba am jaba indil jaba mag ni pay mais jaba kiti lan la non la ma jaxale may da non jaba man so bayra wana bi mais sino alors non mo na selo nek may ni sama an sa gay yepp ngi fi ah sa gay yoy tamit non ima xolal barin ma ki tan dafa am lu mala bëgg waccal haara yow déjà yow ci kor la nek nga ñëmé ka xamna la do poto lool xolal nga ñëmé ka nak yow relax rek bay ma de waale jeen jeen captain captain moore Jane wa xamna ko xamna ko bu baax ol ñanga dama naan Jane na man ol ñanga Barça Real xamna naan ay match ñoo jëw nga ñëw ko ko ma sport ko fu ma déggé way na xam nga man xawma dara ci ay match non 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 xolal mais xolal Marseille Paris Aladji yow ba légui ni nan ngay wiri wax ko Aladji ok mais nga kala xana bi nak di nga xam modlo balla gay bi la da ngay gën ya wala bu ne dor jaba Aladji li ngay wax amna solo boko wax xolal Serigne Diop way set ah lolu sa devient sérieux légui lan la mo xew classico bu metti am fi digante djel ak orna do nit way no won na wala ay bo ko wala ay deg deg oui ba tay ma la pe ndogu la nga bëgg ndogu muro chocolat la ma jënd tay téma jaba ñaari ñaari liber muru nga def ci chocolat mais aw nak kido no borom nit lal bi ñene ci do téna mo taw départ djubul ci mo yu pañ institut mëna ma kido téna ñang ka wara nakal saraxé saraxé tangi dama don joy ilay joy ilay joy nelawuma mais ñepp a don joy man way yo xawma la ngay defal mais nit ñi bëgg ne mais sonu la han wa baxna dang koy dag ci digël sonu la non non pas sonu say assemble ma do reconnu mako fena assemble bi rafet na kana am morok la jëndé morok la bu ko jëndé mais mbëkk mi metti na dé bi nekké morok ya nga morok man xamone man mom xamna ma nek ab guerrier la mais ni gal gui toje boy bi andi nu information bi ki do deyna nu wax wax mu ne xawma kan yena bokon gal gal gui toj non man duguma won ci gal gui toj xamna dafa joom rek ma joye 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 mais ilimani yof gi beug na la torop sa ah wala say wax lañ may beug reuy bu ci ngay di wax pour ñom wala xam nañ mëna yow duñ mel deug la motax ñom ñu ku ci nek reuy ñu ci man da ma non ci da tigir jafa nangam nangam am bay legui nak affaire nañ business lay doon quoi entre man ak yow deug la business bi xam la lay demé yow luma la wax rek appliquer ya tax Aladji yow waxo won dang ma fi noté non non lolu xolal lolu mo do sumba rek sumba kan la way dama la ah bana yow xol ni ma toll way way lolu la wa do no sumba mena xolal luma la wax rek da ko ral det Aladji yow man legui ma ñibi fekk ko rete gan la fi di après buñ ko defé mu klaté man ciara la dëkk na mo li ñun ñëpp xamanté wuru gën ci lolu eh amma ci de travail ya pas de sentiment bu ñangé ba ñang yow da ngay ñibi man damay tefesu fa fa toj Aladji nga tefesu légui man ma def ci non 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 problème waxe am problème jaba boko defulé ma bayila aduna ak allah ya barki non du question bayi sa du question du mako def mais Aladji non non xolal bu ragal ragal yeb yalla la d'accord ne d'accord na ah wa baxna na ma jëm ba xam jëlé dama ci xalaat nak ah dafa jël xalaat mais nebu nga non non le sentiment pas grand non yow dawur ak ma pon nga gahi senu kour ak awale ak marem oh souleymane ken dou la lacci man te regrette pas ça me fait plaisir content na trop grand vraiment content na trop vraiment grand merci beaucoup okay. merci pour toi dama nga simé ko di non mom la dama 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 simé ko di dama nga merci beaucoup yu lan la may doy ki da demul ngeet
qui wax ni dafa teggu fenn way ki bash la sol nga ndey ndey assan musul dem geej yow bo xolé ki sañ sem bi xol dal yi musal dal yi nga xamni ay 500 000 lay dal yi gëna xéti dal yi mu am xol yi mu tak xol accessoire xol lam yi bracelet yi yow assan demul fenn yow lay nax assan liggeeyul gorul yatul mbay ndoy waxal ci assan mi dang ko baye ak sagom mi mi dem na geej ngeen dem na demul geej musul dem geej way ki fuma demé geej yow way dem na geej ala ko so assan mi xol ko kawasi rouge xol ko Je suis venu à la maison. Ça 60 000, ça 50 000. Ñom buñ la bëggé rek loolu la ñu jox nak ñom ay mbol la. Wa baxna. Ci zéro. Laaj yow. Ñom d'accord li ma la wax rek fa faté. Wa baxna. D'accord. Loolu la mëna wax. Jëlël li. Ma sa ci wala. Barki Serigne Fallou Rahman gis nga tar. Tar bu doon sukkër. Ci tabé la bu yagg. Jalo nga may baax. Ñen ni may wax duma ci gelu ginaaw. Ndax amé ñu duma ci am. Problème ma sa may koy bokk dé. Non non problème ci am. Way nak Laaj leen mom ci jaaxa. Xam nga biri biri. Tamo nga bo ñewé dima baawé sa jabba yi gra ak yi ak ñene boy bi jaaka jaaka ken daw ko fa jitt da nan julli da na or ko nga jël waaw ñu ka dina am la café lé non nañu jaay uyma dañuy jaay ñaari am nga ki am nga café bo yu nekk ci sachet yi wa jaay ñu ci ñaar ñaay café wa eh ki ki do xam dem jëni mburoto la nga adoy mburoto yow mëna wax ñu jënd mburoto soko la nga da nga jëni mburoto mburoto ma gëna arrangé man ciukur ci baawul sama yaram lool mo la la dédé defal ni mala wax rek xaruma rek bravo graw naga la eh jaay bro naga la cool na jaay fa cool ba grâce hein ak ben ki paquet tabac li la waaw la la bëgg ay ta goor jaay jaay goor non bu mu ser bu tang rek ba duggal ma bir yo fi ge lay ñim nga par me ngim du xëri na nga ñi na dagu daan watu ngor ko su ba nga riil walli la jor di saga ay gal gi tamba way seni dinja héritage couture Minam Boutique, la Fimex, ak couscous Alit Kan, ñoo leen doon may seen sketch Wat Gal ak Yego. Even proud. Duggal ma bir yo fi ge. Lay ñeen nga faru me ngeen du xëri. Na nga ñeen na